kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax te leen ziar te leen jaajëfal ci suñu waxtaan yu am solo yi ñu baaxoo def sa ngoonu koor gi ci heure bi tey la ñaar fukkeelu fanu koor gi ak benn ñu wéyal suñu waxtaan yi ñu baaxoo def di ci waxtaan yar ak teggin di ci ànd ak Serigne Ahmadou Diaw khassaaid Serigne Modou Diaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ngi ziyaare mboolem mbokki taalibe yi ñu bàyyi xel ak di ñu topp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen màggal bu baax a baax di jaajëfal ànd ak yeeg topp gi yëpp rek tubaarkalla am na solo mu mel ni sëriñ bi ba léegi mu ngi ñuy jàngal ni ñu war a doxalee ci suñu diggante muy ay teggin yoo xam ni tubaarkalla war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon bindu démb ba ci la ñuy toftal bindu tay bi rek waaw bindu tay bi dañuy maanaam moom la ñuy toftal ci liñ jàngoon démb mu mel ni démb dalaa jàngaloon wàllu nuyoo ba léegi ci la nekk nag waaye suma saafantuhu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bil mustahsani waaye suma saafantuhu foofu xam ne ni saafante nga moom fa makkini da nga dëgëral yumnaaka sa ndeyjoor min yumnaahu ci ndeyjooram bil mustahsani ngir mu muy lu ñu rafetlu waaw muy lu ñu rafetlu nee na daal bu fekkee ni daal saafante nga nit ki nee na sa ndoxo ndeyjoor bii nga koy nuyoo nañ ko dëgëral ci bosam waaw nañ ko dëgëral ci bosam loolu lu ñu rafetlu la wala takun bul nekk naat di aji nocc ko xataa yokkoon mbatt ba dafa nekk xuru moom ëllëg si ka nga xam ni bada a njëkki ne bi nas añ cim nocc xat yebin boobu gën a wér waaw nee na daal bul gaaw di nocc sa loxo waaw bul gaaw di nocc sa loxo mbette ba moom daal moom mi la nuyu bëgg a nocc loxo waaw nee na daal moom mi la nuyu na nga xaar ba mu bëgg a nocc loxom nga doog cee ànd ak moom waaye yow mi nuyu bu jékki-jékki rek di xëcc sa loxo waaw is ngir karihon ci taafal ay di fi salaam bi suratin wa misluhu tarkul kalam is ngir karihon sit nañ loolu noonu maanaam nocc sa loxo ci bu gaaw sit nañ ko taafal ay di fi salaam is ngir karihon sit nañ ixtitaafal ay di fëkkante loxo waaw fëkkante loxo fi salaam ci nuyoo ba bi suratin ci gaaw wa misloo am kemam la tarkul kalaam bi bàyyi wax waaw nee na sip nañ ngay nuyu nit ki rek ñëw rek tàppante comme ni ko gaa yi di defee yenn gaa yi ni ñu koy defee moom tubaarkal la loolu moom du nuyoo waaw lii nuyoo dëgg mooy comme noonu ma la wax nuyu ngay nuyu jox ko sa loxo dëgëral ko bu baax a baax waaw ngeen saafante bu baax a baax waaye fëkkante loxo sëñ bi dóorante waaye ni ko gaa yi defee daal xaw naa xorom lool waaw war sa gaaw loolu daal moom day mel ni mooy ay teggin waaw te nii bu tarkul kalam waaw am ke moom la tarkul kalam mis lo tarkul kalam waaw bàyyi wax nee na daal booy nuyoo nit ki na nga fexe bay sànnante moom ay kàddu yoo xam ni tubarkalla kàddu yu ñaanante lay doon ay kàddu yu ñaanalante waaw comme ni ko tubarkalla ñenn ñi di defee waaw bu nuyoo dañoo war a ñaanalante waaw nee na tubarkalla waru kenn ko ne mu wartu nuyu sa morom rek daal di gaaw a bàyyi comme ni mu ko waxee waaw faaw rek war nañoo saafante bu baax a baax a baax a baax wax sànnante ay kàddu ñaanalante mu mel ni kon mbokk yi loolu lañ indi woon tey dañ leen di jox dig daje incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullah